asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xaaji Duudu soxna Jeynaba man la woon Badu yàlla daf ñu boole rek ci démb liñ doon mujj a waxtaane ci wàllu li am ni yàlla dogal avant may tëdd ma am dog bu ma def yéene ko maam da baax ak ay waajuram ak mbooloo mu jullit yàlla wone ma lii ci moom mu bawoo ci moom moo di ne su leen ko yàlla mën loo pendant 11 jours à chaque prière ou bien matin et soir waaye chaque prière nag moo gën moo di gannaaw bu ngeen jàngee fatihatul kitaabi salaatal fatihi bu ci nekk benn yoon ngeen teg ci laa ilaha illa allahu rabbi laa ilaha illa allahu rabbi laa ilaha illa allahu rabbi ngeen def ko 444 inchaa allahu taala ci mbaaxu yàlla ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ngeen mucc ñun ñëpp ñu dinañ ànd mucc bokk kook njaboot gi yëpp ku ngeen ko mën a partageel ci soppe yi dëgg-dëgg te yàlla tax ak xarit yi ngeen sant leen ko waaye pendant 11 jours ku koy def nii moom jarul ngay tiit dara te ñaan ci itam yàlla yemale fi mbir mi woyefal ko ci barke alquranul karim ñi ngi ziyaara di jéggalu di baalu xaq jërë ngeen jëf